yes ay donc sound bi nii nu mu fa demee nii baay wala ba léegi nii back to back bi yéen ak waa sama waa ji wala ba tey jeexul de. non vraiment loolu moom presque mun nañ ne. li may wax gars yi parfois ñu ne benn service commercial la woon ñu newoon ci benn événement. waa jaaroon fa xam nga rek. voilà mais ku wax Mojo tey. wax parcours am ci hip hop wax parcours am ci musique. donc tey mun naa ne du question xeeb du question dara. waaye am na suñu bët feneen fu ñu ko teg. pour ci artistes yoo xamante ne ni vraiment tey mënuñu la définiral benn plan de carrière ci seen bopp. donc sound bi. day gën a montré waat suñu puissance. suñu règne. di gën a montré waat suñu capacité de faire. ci musique bi ñu nekk. donc dama gis yow ak Big Dax donc seen biif ça fait l'occasion ñu leeral si lu bëri yaag Big Dax gars yi bëri doon wax seen clashante fan la jógee te loolu tamit dañ ko bëgg a am fii nii ndax gars yi ba tey dañuy poser question boobu yaag Big Dax seen clashante fan la jógee quoi yéen ñaar. wallaay man kooku bëgguma dama ne woon loo si wax rek mais dama ci laal benn affaire bu ndaw rek mooy que man mosuma kaa classe. man Taji Chine. dama koy réassurer waat encore. moo ne woon sama cible. parce que moom laa dajeeg flow ñu tax ci jongante woon. mu jël ndam sama kaw boole ko ay yenn kàddu yi. donc te man ak moom mosuñu bokk pool sax bay daje. mais donc règlement de compte boobu pour moom la woon mais malheureusement nag pour moom l'autre là damay bañ a tudd turam sax. Big Dax. waaw moom ci jëm boppam. moom moo jël xeexu jàmbur boo xoolee heure bu ngeen back to back maa ngi koy rappelé que ne ko. xeexu jàmbur nga jël. dañu taxoon xeexu jàmbur boobu mu jëloon ko ma jàngoonte ak moom. dañu nekkoon ci événement. pour mu gën a leer nit ñi comprendre. dama ko doon use tout simplement pour mënoon gars yi def attention ci sama événement ndax chaque jour maa ngi naan leen rendez-vous le 25 mars. 25 mars. kon donc moom su doon sama cible la du ma ci profité di jaay événement am. sama événement. moom juste que dama doon jaay sama événement ci kawam mais. ci pare nañ parce que y avait aussi des promoteurs qui voulaient organiser ce big battle même. mais objectif bu Mojo bu doon loolu la kon dañuy accepté parce que y avait beaucoup de propositions yi ñu joxoon ci loolu. d'accord. mais nag waaw yaa ma gën a service commercial daal lañ ko tuddee daal. moom ngeen ko tuddee woon quoi. non waaw te moo ñu taxoon kii quoi. mais tamit album bi bu mu génnee gis nañ tamit dafa am ñaari parties xam nga Sénégal comme lu may rap Galsen kon lu may wax rek maanaam clan la bopp sa bopp quoi gis naa waa Phase Rap par rapport yéen ak nu fa demee quoi parce que gis naa album bi donc bu mu génnee de certes ñi ngi koy def comme ni ñu koy def trop li ñuy def rek tàngul quoi lan la quoi yéen ak waa Phase Rap quoi. non man nag xaj na peut-être gars yi loolu war nañ ko xam ci man je suis pas fréquent quoi ci réseaux sociaux yi. gars yi ci war a jóg nag ñoom ñu ciy jóg. mais man moom comme lii gars yi di wax nii moom. xam naa dina am chance découvrir ko. dina am chance xool ko tamit parce que c'est une deuxième fois ñu may poser même question. te loolu maîtriser wu ma ko xaw ma ci lu bari. parce que négro mi ngi ñuy dégg mais man xam nga damay bàyyi xel affaire yi te boo xoolee foofa Big Dax mi nga xamante ni tey jii nii moom nga doon clash santel comme ni nga ko waxee da nga doon profité di def promo moom ay gaayam ñi ngi foofu la plupart boo xoolee ci Phase Rap ay gaayam ñi ngi foofu est-ce que tamit loolu tax tamit ñu gën a porté aussi projet bi pour xam nga je sais pas mais yaakaar naa ni tey jii nii ñoom am na benn taxawaay bu ñu ci taxaw ba boo xoolee Rap 221 tamit am na ci ay problèmes yu ci am entre ñoom ak Phase Rap quoi comme que nag nee nga focusé goo si lu bëri alors bon c'est pas méchant